asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne tey moom dama leen a bëggoon a indil benn information ci lien yi nga xam ne moom ngeen di gis bu ngeen de par exemple dem ci benn site ci internet bi maanaam lien yi dafa nekk loo xam ne lu jara moytu la parce que mën naa wax ne problème yu bari yi nit ñi di am lien bu ñu cliquer boo xam ne xamuñu ban façon lien la moo leen di indil jafe-jafe ci seen ordinateur moo tax boo dee dem ci internet bi bul def rek lien boo gis nga cliquer ci surtout lien yi nga xam ne dañ leen koy envoyé ci seen boîte email lien yi leen envoyé seen boîte email moom li ma leen di conseiller mooy ngeen bañ koo cliquer wala boog su ngeen demee ba mun leen ko ñàkk bañ a cliquer danaa leen gëneel benn secret boo xam ne nii moom ngeen di utiliser pour mën a xool ba xam lien bi est-ce que lien officiel la wala du lien officiel. par exemple comme ni ngeen ko gisee ci ñaar information yi lii man maa ko jël nii lii boo ko dee xool dafa mel ne lien Facebook la mais boo xoolee boo amee seetlu tuuti dafa mel ne boo xoolee Facebook bi am na ñaari C kon foofu nag moo tax ma ne da nga war a am tuuti vigilance parce que ñi ñu wooyee ay pirate nga xam ne ñoom dañu loolu mooy seen xam-xam loolu seen xam-xam ci côté boobu la gën a màcc maanaam di pirater compte nit ñi yooyu. genre adresse yu mel nii lien yu mel nii la ñuy utiliser dañuy fexe ba lien bi xaw a nuroog lien benn site officiel lu mel ne Facebook par exemple fi ni bu demee nii ci page Facebook bi ma génne navigateur bi moom laa changé fii tuuti yokk ci benn C gis comme ni ngeen gisee nii léegi xam nga lii boo amul seetlu da nga yaa ne page Facebook la alors que léegi dañuy jël page bi mel nii jël adresse boo xam ne day xaw a nuroog adresse Facebook léegi jox la lien bi léegi lien boo ci cliquer yaakaar na yow yaa ngi Facebook ndax boo ci cliquer bu dañuy ñoom dañuy defar benn site boo xam ne day mel ne site Facebook nga xam ne boo ñëwee da ngay dugal sa soit sa téléphone wala sa adresse mail dugal sa mot de passe pour connecté wu mais une fois nga def loolu boo dugalee rek pour connecté boo ne pour ne connexion boo connecté woo boo bësee connexion dara du ñëw alors que bi nga bësee connexion léegi sa identifiant bi nga dugaloon fii ak sa mot de passe bi seen ñoom seen kii bi seen site bi nga xam ne ci nga dugg day envoyé da leen di envoyé information yooyu kon de ce fait dañuy daal di am automatiquement sa identifiant Facebook ak sa mot de passe nga xam ne léegi dañuy daal di am possibilité pour mën a dugg sa compte Facebook loolu na ngeen ci bàyyi xel trop parce que bari na ñoo xam ne foofu la ñuy jaaree pour pirater seen compte Facebook te duñ ci xam dara parce que comme ni ma ko bindee nii gis nga adresse bi boo amul ab seetlu da nga yaakaar ne mook Facebook benn la alors que am na boo xoolee boo amee vigilance rek da nga gis ne adresse yi wute na parce que am na Facebook benn seera te fii ñaari seera ñoom noonu la ñuy trop ñeen lañuy fexe ba tromper nit ñi daal pour nax leen léegi ma ñëw fii par exemple ci benn genre exemple boo xam ne bi maa ko créé sama bopp gis nga lien bi ma bind ni Google lien la quoi dama def benn lien fii nii mais boo xoolee lien bi boo ci tegee souris bi nii gis nga boo tegee souris bi nii gis nga ni boo tegee souris bi daf lay génneel microsoft.com go microsoft.com kon nga xam ne kon lien bii nii lien microsoft.com la ñoom da lay jox mën na la envoyer benn genre mail bu mel nii ne la vous avez gagné de l'argent cliquez alors que lien bi lay yóbbu noonu da ngay gis ñu bind ci Google nga yaakaar ne Google moom moo la ko envoyé alors que ñoom ci seen lien bi nga xam ne moom lañ créé pour mën laa pirater moom ci lañ la yóbbu quoi yooyu yëpp ay astuce la yoo xam ne ay kii la ay mbir la yoo xam ne dañ ko war a xam pour mën a gën a mën a moytu ci kii bi daal mais daal li ma leen di conseiller lien boo xam ne da ngeen ci am doute ci ba xam officiel na wala officielul wala xamu leen site bi bu leen ci cliquer daal parce que bu leen ci cliquer rek mën naa jël contrôle seen machine mën na ci installer lu ñuy wax ay virus wala yu demee noonu bu ko defee mën na jël contrôle sa machine ba pare lépp loo def ci sa machine rek da koy daal dañ koy daal di xam à distance loolu lépp lu jar a moytu la daal ngeen xamee ko noonu. kon léegi nañ ñëwaat fii ci Firefox comme ni ma leen ko waxee léegi lien boo gis rek ci benn site web lien bi soo bëggee xam exactement maanaam lan mooy adresse lien bi da par exemple lii benn lien la anglais par exemple boo ci cliquer gis nga mu bindal la copier l'adresse du lien gis nga boo copier adresse lien bi bu la neexee nga ñëw fii ubbi bloc note boo ubbee bloc note boo coller moom dana la wan en détail gis nga nii lii mooy
adresse officielle bu Facebook da ngay day daal di leer ne kon lii lien bii nii boo ci cliquer daf lay yóbbu ci Facebook mais su la génne loolu leneen loo xam ne bokkut ak Facebook da ngay daal di xam ne lien bi peut-être ay pirate ñoo créé pour bëgg laa yóbbu ñoom ci seen site web boo xam ne boo fa duggee rek dana la mën a pirater te doo ci xam dara quoi. loolu daal laa ne woon naa leen ko indil comme information di leen wax ngeen gën a vigilant ci liens yi nga xam ne nii moom ngeen di dajal bu ngeen di dem ci internet bi parce que mën naa wax ne internet bi ay lien kese la parce que lien gauche lien droite mais nag vigilance bi mooy loolu comme ni ma leen ko expliqué nii rek toujours boo cliquer ci lien bi boo defee clic droit boo defee copier l'adresse du lien rek da nga xam lien bi fan la cosaanoo daal bu ko defee da nga gën a mën a jël say matukaay pour gën a moytu loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information di leen remercier yéen ñëpp baax na jërëjëf.